assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. alhamdulillahi wahda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin amma ba'd bokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk ba tey ci misaal yi nga xam ne suñu boroom mi ngi koy joxe ci alquranul karim misaal moo xam ne joxe na ko ci dundub àdduna bi ñuy dund suñu boroom tabaraka wa taala wax ci téeréem bu tedd bi ci suuratu yunus ne innama masalul xayaati dunya misaalum dundub àdduna bii boo ko doon xiyaas di am loo koy nuraleel kama in anzalnaahu min as-sama day mel na ndox moo xam ne dama ko wàccee mu bàyyi ko asamaan muy taw bi faxtalata bihi nabatul ard mimma yakulu nnaasu wal an'am nee na li ciy sax ci gàncax day jaxasoo nekk loo xam ne nit ñi mën nañ koo dunde am loo xam ne jur gi ñoo koy dunde muy ñax bi xam ngeen ne nawet bi bu ñëwee ñaari gàncax yooyu ñoo fi nekk li nga xam ne luñ mën a dunde la muy dugub jeeg gerte geeg ñebbe jeeg yeneen yu mel noonu yi nga xam yépp nit mën na ko jëfandikoo ak nag ñax mi nga xam ne moom bàyyi may ñoo koy jëfandikoo ba tax mu ne faxtalata bihi nabatul ard mimma yakulu nnaas wal an'am hatta isa axasat al ardu suxrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ataaha amruna laylan aw nahaar nee na nag su demee ba suuf si taaru lool àll bépp mel na ay gazon rafet lool tool yi itam seeni boroom bég ca lool zanna ahluha annahum qadiruna alayha nee na nag sama dogal daldi ciy ñëw guddi wala bëccëg fa ja'alnaha hasiidan ka an lam taxna bil ams nee na ma def ko mu nekk ngóobit woo koŋ mel ne mësul woon a naat nee na nawet bi noonu ñu koy gisee lu mu naat am na fu muy toll lépp day wow lépp day nekk mbopp mu ne kazalika nufassilul ayat li qawmin yatafakkarun mu ne noonu nag laa leen faram fànceel aaya yi noonu laa leen misaali dundub àdduna nawet bi ni mu mel ni muy naate ak ni ci seeni borom bi kontaane diir bu néew mu woowaat koŋ nekk mbopp dara duut fa nekk nee na àdduna noonu la mel kazalika nufassilul ayat li qawmin yatafakkarun loo fi mën a am rek ak lu mu yéeme rek diir bu néew mu dem bala fa mbaa nga dem ba ko fa imaam Shaadi rahimahullah di wax ne misaal mii de bokk na ci misaal yi gën a rafet ndax dafa dëppoo ak dundub àdduna bi te loolu kenn ku ne yaa ngi ci teg sa bët li fi nekk ci ay bànneex ak i daraja yu fi nit di am su demee ba taaru lool waaye waxtu wu gàtt lay doon su demee ba mat ba yegg fa mu war a yegg dafay daal di tàmbaliwaat di wàññiku àdduna noonu lay doxe li kulli shay'in iza ma tamma nuqsaanu luñ fi ne mat na rek baye boo nga xam ne kon mu ngay tàmbalee wàññiku at noonu lay def ba tàggoo ak boroom wala boroom tàggoog moom mujj du ca dese dara xanaa lam cay dese kay mooy xol bu fees ak njàqare xol bu fees ak naqar xol bu fees ak rëccu ndax jàpp gi mu jàppoon àdduna gëmoon ko defoon ko léppam xëy tàggoog moom kooku xam ngeen ne dana amu naqar lool suñ boroom joxewaat misaal ci dundub àdduna bi misaal mu nuroog mi mu joxe ci suratul kahfi ne wadrib lahum masalal xayaati dunya joxal nit ñi misaal ci dundub àdduna bii kama in anzalnaahu min as-sama
faxtalata bihi nabatul ard nam ko waxoon ci aaya bu njëkk bee ndox mi ma wàcce ko gàncax gi jaxasoo lii nekk gàncax gu ñu mën a dunde waaye lii nekk am ñax waaye fa asbaha hashiman tasruhu riyah nee na fa muy mujj rek mooy nekk mboob ngelaw li di ko wal muy dem wa kaana allahu ala kulli shay'in muqtadira ndax borom bi kat moom dafa am kàttan ci lépp suñu borom tabaraka wa taala di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko joxal nit ñi misaal ci dundub adduna bi suñu borom dundub adduna rek la koy tudd du ko tudde kër benn yoon amul fenn fooy jàng ci alquran suñu borom naan daaru dunya daar fu mu ko waxee rek àllaaxira la adduna moom dundub adduna rek la koy tuddee mais du kër ku ne li nga fi am mooy li nga fiy dund alxayaatu dunya rek lay wax mu ne ko jox leen misaal ci dundub adduna bii ngir ñu man koo xalaat man koo imaginer bu baax xam li ci feeñ ak li ci nëbb suñu boroom nëbbu leen ci dara su ko defee ñu dendale ko ak dund ba nga xam ne mooy dund bu ëllëg ba di dund bu des dund bu sax ñu seet nag ban lañ ciy tànn ndax dañuy tànn dund bu àdduna bii seen lépp ñu yemale ko fi wala ndax dañuy tànn dund ba la nga xam ne nag mooy dund ba ëllëg wa inna daaral axira la hiya al xayawaan law kaanu yaalamuun borom bi nee na dundub alaaxira day mooy ab dund dëgg bu fekkonte ne xam ngeen kon ki am xel te amuk dogu te yàlla defal ko tawfiq bu dendalee ñaari dund yooyu benn bi mooy dundub àdduna bi nit ki woru ci ngir taar-taari àdduna yim fi am daraja jim fi am alal jim fi am mu nekk rek di ca bànneexu ni bàyyi may di bànneexoo wala ndax day jëf waajal kër ga nga xam ne mooy këru ëllëg ga nga xam ne loo fa am day sax ukuluha daa'im ak lekkam ay xéewalam day sax wa zilluha ay keram itam ay dëkkuwaayam itam day sax dàkk loo fa am rek moom du tuxuwaat doo ko ñàkkal wa fiha ma tastahihi al anfus wa tallasul ayun borom bi nee na lépp loo xam ne bakkan bëgg na ko ma nga fa lépp loo xam ne su ko bët xoolee di ca bànneexu ma nga fa ñaar yooyu nag ci dendale gi ci la ñuy xam ki am tawfiq ak ki nga xam ne moom des ko gàcceel dañ ko bàyyeeg boppam ci la ñuy xamee ki am bénéfice ak ki perte loolu tax suñu borom tabaraka wa taala ci aaya bi mu teg ci ne adduna day almaalu wal banuun loolu rek a fi nekk zinatul xayaati dunia taarub adduna weesuwul alal ak njaboot adduna bi yépp nit ñi seen xel yi yépp weesuwul ñaar yooyu kër ga ak liggéeyukaay ba kër ga fa la njaboot ga ne liggéeyukaay ba fa la ñuy wute alal ñaar yooyu rek ñooy paasante nit ki ñaari camp yooyu foo dem boo ko fekkul fa muy liggéey ñu la boo demee ma nga këram nga dem këram fekk ko fa ñu la boo demee daal liggéey ñaar yii rek feneen fu mu dem moom lu mu ca bokk la rek waaye yitteem dëgg moom fi ko nit ñi foog moom mooy ñaar yooyu rek almaalu wal banuun almaalu wal banuun alal ak i doom nee na zinatul xayaati dunya nee na mooy taarub adduna ñaar yooyu lu ci waay ñàkk rek addunaam du neex ki am alal waaye amul njaboot kooku addunaam neexul waaye ki am njaboot itam te amul alal ju mu leen dundale lu mu leen yore kooku itam addunaam neexul fu mu toll ci fitna lay dëkk waaye ki yàlla defal njaboot nag defal ko wërsëg bu mu leen mën a yore kooku moom addunaam mel na ne bu doon jag na waaye borom bi nag ne albaaxiyaatu saalihaat xayru yi nga xam ne de moom day des moo gën fuuf loolu nga xam ne moom la ñuy am ci àdduna moom lañ fi damoo te baaxiyaatu saalihaat yooyu mooy li nga xam ne mooy jëriñ nit ki te dafa ëmb nag mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne yu war la ak yu ñu sopp la yi nga xam ne àq yu dox diggante jaam bi ak boroomam la ak àq yi dox diggante jaam bi ak moroomi jaam yi dox digganteem ak boroomam julleeg azakaak sarxeek aj makkaak umraak di sabbaal borom bi tabaraka wa taala di sakku xam-xam bu am njariñ di jàng alquran di digle lu baax di tere ab safaan di jokk ak bokk di def lu baax jëme ci wayjur ak mbooleem bunt yi nga xam ne bunt yiw la itam mu di ko jëme ci bindeef yi lool day la borom bi ne moo gën fa yàlla ci ab yool te itam moo gën lu ñu yaakaar xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun amala
ba tey suñu borom tabaaraka wa taala joxewaat misaal ci àdduna ngir rek bañ nit ñi waru xamal leen àdduna ni mu mel ndax boo fi nekkee day mel ni fii rek am mel ni kenn demut day mel ni fii rek am noo ngi fi demunu àdduna rek am alaaxira moom gaa yee koy wax rek suñu borom joxewaat misaal ni i'lamu xam leen ne annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwaali wal awlaad nee na xam leen ñëpp lay waxal de na ngeen xam ne dundub àdduna bii bu fekkente ne génn nga ci diine génn nga ci sa digganteeg sa boroom li fi des lépp pola ak mboosóor ak wut taar ak di damu ci seen diggante ci maa la ëpp alal wala maa la ëpp njaboot takaasurun fil amwaal wal awlaad loolu la fi nit ñi nekk nit ñi li leen sonal mooy ëpplante amma am lu faj sa soxla loolu jafewut waaye nag bu ma kenn ëpple bu ma kenn gënle loolu mooy li sonal nit ñi moom la borom bi alhaakumu takaasur moo sonal nit ñi fu muy teere ji hatta surtumul maqaabir ba ngeen dugg ca bàmmeelee rek ëpplante moom ndax loo bari la rek gis ku la ëpple kon doon xel la wudul ak ñoo raw rek ba tey dana am ñëw seen ci sa kanam ñoo raw ba daw ba romb leen ne ñii ñoo ma ëpple woon waaye léegi maa leen ëpple ba léegi am na ñu nekk ci sa kanam ëpple la moo tax mu ne kon loolu ñi àdduna dong ñor ci loolu lañ nekk moo tax ngay dégg ñu naan ay milliards xam nga milliard benn milliard rek xajul ci dundum nit ki bu ci nit ki bëggee am lu baree bari lu ñuy lim kooku wutatul lu faj soxlaam waaye lu mu ëpple ñeneen ñi lay wut ak di xool ña ko ëpple moom ndax milliard kan lu mu bari ci CFA bii boo demee ci dollar lu néew la fay doon ñu yor ay milliards yi dollar yow nga yor benn milliardu CFA bii boo fa demee ay millions dong la fay teg ay juróomi millions la fay teg bu boobaa soo amee milliardu CFA fii soo demee ci dollar juróomi millions dong la fay teg kon moo lay xamal ne te am ñu ci am nag ay milliards ca dollar boobee kon xel wi lu mu bari rek am ñoo seen ci sa kanam borom bi ne dafa mel ne ak taw ba tey ci taw nawet bi rek ci la koy misaal xam nga nawet moom li muy misaal ci dund ak dee dafa teew lool ndax da ngay gis gàncax gi wow koŋ yow biir gerte gi sax boo koy ji gerte gi wow koŋ wala da nga koy puudar sax léeg-léeg mu leer la ne lii dundut am néew nga sóol nga dem ji ko sóol ko comme ni ñuy suule néew yi nga rob ko ca tool ya dikkaat fekk mu sax taxaw waaw kon kooku kay bu ñu laa ko nit ña ñu suul itam ñoom itam bis dana ñëw bu seen jóg jotee ñu jógaat loolu jógal gerte gi dekkil ko mu taxaw meññ dugub ja taxaw ca kaw focc te doonoon ay pepp la def loola kooku bu ne leen dama leen di dekkalaat loola waroo caa am dara looy werante moo tax borom bi lu bari ci nawet bi la koy misaal ndax loolu luñ teg bët la lu dee dekkiwaat yaa ngi koy gis jiwu wi nga yor dafa dee nga ji ko mu dekki nga teg ci sa bët nga dekki amul mu ne kamasali qaysin ajabal kuffaar nee na day mel na taw boo xam ne yéem na baykat yi gàncax gam saxal ajabal kuffaara nabaatu summa yahiiju fataraahu musfarra nee na nga commencé koo gis muy mboq di gel xob yi wertoon léegi di jaune léegi fu muy mujj summa yakoonu xotaaman mu daal di mujj nekk mbopp nawet bi yëpp foofu lay mujj mu ne nag résultat wu dundub àdduna nag ci àllaaxira ñaar rek la résultat wu dundub àdduna ci àllaaxira ñaar rek la wa fil aaxira asaabun shadiid wa maxfiratun min allahi wa ridwan benn mu nekk mbugal mu tar wala mu nekk ak njëggal gu bàyyi ko ci suñu boroom ak ngërëm àllaaxira moom résultat bi ñëw rek la ñu dajeeg mbugal wala iyaasu billah ak ñu dajeeg njëggalu yàlla wa mal xayaatu dunya illa mataaul xurur nee na dundub àdduna bii du dara lu may yóbbal boo xam ne wor la wor mooy loo xam ne dañ la yaa ko moom diir bu néew ñu ne moomatoo ko même li nga liggéeyul sa bopp sa kër gi nga defaroo nag sa oto bi nga jëndoo nag lépp diir bu néew rek ñu naan kërama woon oto ma woon nangama ma woon rek woon jël ko ci yow tey du sa coobare de boo demee bàyyi ko fi moomatoo ko bu roogee dogee rek moomatoo dara suñu boroom tabaaraka wa taala mi ngi xamle dëgg-dëggi àdduna di xamle ne ñi nga xam ne seen yitte yépp àdduna la seen xam-xam bépp itam weesuwul àdduna ñooñu la wax ne nañ xam ne ci po la ñu nekk ci seeni yaram bi day fo gis nga po mi ni ñu ko encouragé xeeti po yi am kenn xamul nu mu toll ba dañ koy wutal sax ministère bu yore moom po mi
football baag làmb jaag basket baag handball baag kenn xamul lu mu toll yépp xeeti pola moo tax mu ne laibut wa lahwun ak yoo xam ne nag mboo sóor la muy théâtre yaag film yaag cinéma yaag yu demee noonu nee na loolu mooy dundub adduna bi ki nga xam ne nag ci loolu la nekkoon résultat ba ëllëg mooy asabun shadid mooy mbugal mu metti moo xam ne moom lay dajeel ci loolee nga xam ne ca la nekkoon waaye ki nga xam ne nag moom xamoon ne adduna ni mu mel mu jàppe ko li mu doon def ko waajukaay def ko tool boo xam ne da nga ciy liggéey loo jariñoo ci xam ngeen ne tool yi kenn bëggu dëkk ci tool yi sab tool lu mu naat ak ker garab yi lu mu sedd kenn bëggu fa dëkk yaa ngay bëgg loo fa jarool yóbbu ko ci kër ga waaye kër itam ku ne xam ne ne li ñu fay lekk bari na lool ëtt boo dem lañ fa lekk ci saakuy ceeb ak saakuy dugub kenn xamul nu mu toll te benn kilo dugub wala kilo ceeb mosu faa ñore noonu la alaxira mel nag alaxira dara du fa ñore te li nga fay jëfandikoo yépp nag fii nga koy jële kon nag ni ngay xamee tool bi nga bëgg a góob yóbbu ca kër ga alaxira itam moom mooy kër ga kon fii moom mooy tool yi ku ko jàppee noonu rek ëllëg day am maxfiratun ak njéggal gu bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala wa ridwaan ak ngërëmul yàlla ñaari résultat yoo rek mooy li nga xam ne kon moo am ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu bañ a def adduna mu nekk suñu yitte kese bañ a def itam suñu xam-xam bépp yem ci adduna allahumma la taj'al dunya akbara hammina wala mablaxa ilmina bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko